xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Leila Sow di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal di féetewoo ci parti bii di APR waaye tamit daal di nekk coordinatrice du front de résistance contre les dérives du régime de Diomaye ginnaaw ba Birame Souleye Diop demee woon ci université Gaston Berger bu Saint-Louis te mu yëkkati woon foofee ay kàddu daal di dénk étudiants yi ak kullu partisan wu parti bii di Pastef daal di leen di dénk que ne buñ taxaw ne cell di seetaan ñuy saaga premier ministre bii di Ousmane Sonko wala son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye en retour képp ku saaga ñaari leader yooyee te muy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ñoom ci seen wàllu bopp nañ leen saaga nañ daal di jël seen défense ba noppi daal di leen di saaga ginnaaw nag ba Birame Souleye Diop yëkkatee kàddu yooyee kii di Leila Sow daal dina ciy àddu kii di Leila Sow ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Birame Souleye Diop dañ ko daal di tabb akub ministre ci réewu Sénégal rôlam lu mu war a doon moom mooy mu daal di jaamu soxlaay askan wi waaye kookee warta ootewu jëmale ko ci haine wala violence ci réewu Sénégal nee nag lu leer ba am moom mooy que ne université Gaston Berger bu Saint-Louis du akub arène politique waaye bërëb la bi nga xam ne foofu moom mooy fondement bu ñu war a daal di xalaatee luy jëmale réewu Sénégal ca kanam nee nag kookee di Birame Souleye Diop lu mu yëkkatee foofee ay kàddoom daal dinay violer principe bu université Gaston Berger bu Saint-Louis waaye tamit kii di Leila Sow daal di wëyal ne waa parti bii di Pastef amuñu sensu priorité ndax ne kookee di Birame Souleye Diop ginnaaw ba muy yëkkati kàddu yooyee boo demee ca Tambacounda am na ñoo xam ne ndox mi sonal na leen ba am ñu fi daal di ñàkk seen bakkan waaye ne gisuñ benn yoon gouvernement bi akub réaction buñ ci daal di amal ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef ay dérive autoritaire lañ fi daal di nekkee yenn saa yi ñu jëmale ko ci seeni wax yenn saa yi ñu jëmale ko seeni jëf. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.